Seydina Ousmane bu wootee rek xoolal àddina nit bu koy ñëw accueillir pourquoi pas mënuñu ko def tamit ci benn doomu sénégalais bu demee dëkk jàmbur nar a yëkkati sa drapeau war nañ ko mën a jàppale taxaw ko ba lu yàlla def ni fii la yem ñu xam ne fa la yem mais jàppale nañ ko mais kii daal taxawuñ ko benn boor franchement taxawuñ ko benn boor te loolu nekk na lu ñu métti tamit. c'est toujours un plaisir de vous retrouver am internet de la Cinevox Plus tey nag boo leen xoolee toogaay bi xam ne dañoo changé donne bi dañ leen indil benn édition boo xamante ni je vais pas dire c'est un peu spécial mais c'est spécial ndax dañoo fas yéene dalal benn ndaanaan boo xamante ni ku am classe la koo xamante ni doonatul aussi ku ñuy présenté à travers li nga xamante ni moom lay liggéey muy actrice bi mu doon de son vrai nom Gisèle Sané tey moom la ñu fas yéene waxtaanal bokk Gisèle maa ngi lay nuyu baax di la ziar. maa ngi lay dellu ziar. mbaa yaa ngi am jàmm bu baax. maa ngi sant yàlla. mais tey li ma leen njëkk a laaj mooy kan mooy exactement Gisèle su ma la ko laajee la nga may tontu. li ma la mën a wax ci Gisèle mooy Gisèle dafa nekk nit koo xam ne nit ku bëgg affaire théâtre affaire voilà comédienne. voilà mun naa ne Gisèle daal partie boobu. mooy partie am ci côté boobu. maanaam Gisèle c'est une actrice boo xamante ni dafa bëgg wàllum théâtre loolu fan nga ko démarré mën nga ñu ñëwaatal tuuti ci li nga xamante ni mooy début bi. waaw fu mu démarré mooy ci man ak Raja xam benn xarit la. waaw mu proposé woon ma benn genre mini sketch yooyu. waaw fa lañ démarré ci mbirum maquillage. dafa ubbi woon benn genre salon. wala ñu démarré ci comme da doon inauguré salon bi. ci lañ démarré def sketch bi. d'accord après loolu si nga daal di bëgg affaire daal lay dab nga daal di bëgg. waaw mun naa ne ci la ma dab nag ma bëgg ko lool nag franchement. mais tey kooku noonu li nga xamante ni mooy Raja lan mooy seen diggante lan nga ma mën a wax ci ki nga xamante ni mooy Raja. Raja dafa nekk nit koo xam ne nit ku baax tamit nit ku baax nit ku teey nit ku dal franchement parce que ba may xamante ak moom mënoon na ne man duma dara duma lijjante mais nekk na koo xam ne da daan toog di ma woo ci loo nekk. mbaa yaa ngi am jàmm proposé ma lool kañ def lii ma dugg ci nag ba ma ci duggee nag moom affaire bi neex ma lool mais Raja moom nit ku baax la franchement nit ku baax la nit ku yëg nit la aussi moo tax ma naw ko ci côté boobu. d'accord mais dañoo gis dernier temps yi nii gisatuñ la ak Raja sénégalais yi naan dafa am problème ak Raja wala moom moo jël yoonu boppam est-ce que mën nga leen expliquer tuuti laaj leen leeralal rek. waaw dëgg la nag xawoon nañu am benn kii tuuti benn temps boo xam ne defatuñu dara mais du ci dara nag amuñu benn problème amuñu ko ñu ngi déggante tout le temps démb sax maa ngi ko doon jéem a woo mais xam naa dafa xat moo tax mais amuñu benn problème waaw amuñu benn problème juste peut-être dafa xawoon a am ci yu mu nekkoon mu xaw a xat voilà temps bi permettre ñu ñuy def ñu continuer di jouer affaire bi mais xam naa ne après ci kanam dinañ ko continuer waat incha allah. d'accord mais tey jii nii en tant que Gisèle wala bokk yenn maison de production yi dañ la woo proposer la xaalis nga daal di écarter Raja wala tamit da ngaa jël sa yoonu boobu fas yéene woon Raja ginnaaw. non loolu amul man mun naa ne su ma amoon ci li ma bëgg a dugg sax dama koy woo. expliquer ko mu xool ne ma waaw lii baax na wala non su ma sañoon lii nga def nii franchement mais nag jëluma sama benn yoonu bopp moom aussi même chose. dañu xawoon a am ci lu ñu xaw a jàpp rek loolu rek la mais nice. mais est-ce que maison de production yi nekk Sénégal ñu ngi lay woo ñu ngi lay bàyyi xel am na ñu lay woo. non kenn woowaguma ci. mais tamit est-ce que buñ la woowee pare nga pour liggéey ak ñoom malgré que yaa ngi liggéey ak ki nga xamante ni mooy Raja. waaw côté boobu awma ci problème buñ ma woowee ndax loo xam dafa nekk loo xam ne dama ko bëgg daal. donc yaakaar naa ne ku ma ci mën a woo rek war naa ci mën a dugg def ci lépp lu ma ci mën franchement mais côté Raja moom amul benn problème. donc instant bi Gisèle elle est disponible et libre à tout le monde quoi ku ko soxla war na koo mën a woo. waaw disponible naa à tout moment ku ma mënta soxla rek mën nga ma def signe expliquer ma ñëw teew def lépp. d'accord mais tey jii nii actualité mënuñu wax ba pare te duñu wax actualité en tant que jigéen ñu gis ne aussi taxawaay bi nga xamante ni amoon nga ko ak ki nga xamante ni mooy la Miss bi nga xamante daf doon représenter Sénégal fële nga xamante ni mooy Miss Univers tey jii lan est-ce que mën nga ñu ñëwaatal tuuti lan moo la poussé à ce que nga daal di opter tamit booster ko malgré que sénégalaise nga mais aussi jigéen nga lan moo tax nga daal di jël décision daal di koy jàppale moom Miss Univers. waaw question boobu dina ma neex lool. parce que dafa nekk question boo xam ne mbirum Sénégal la ñu wax mbirum sa réew donc yaakaar naa ne bu doon sama noon sax moo yëkkati woon drapeau bi dem beneen dëkk di jongante dama ko war a mën a taxaw su ma amee possibilité taxaw ko war naa ko mën a jàppale war a mën a dugg képp ki nga xam te ne war na ko mën a jàppale ma dugg ci moom pour ñu mën koo jàppale donc Miss bi dafa nekk koo xam ne moom aussi nit ku baax la nit ku yaru la dem nañ ba këram toog waxtaan ak famille am waxtaan ak yaay ji franchement mu nekk
ku xam ne tamit ku dal ku teey xam moom moo ma gën a daal tout le temps dama koy wax sax damay naan yaayam moom macha allah jur na ay doom yoo xam ne macha allah franchement. mais Miss bi aussi benn côté daf ñu xaw a métti benn côté parce que sénégalais yi jàppale wuñ ko du état bi du sénégalais yi ñeneen boo leen waxee dañuy naan affaire bi siiwul yéeguñu ko genre mais mun naa ne siiw na sax mais ñu bëri dañ cee kiiwul daal farluwuñ ci côté boobu noonu daal te Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne ñoom bu dul politique di làmb di football amuñu leneen lu ñuy toppatoor te Miss nag daf ci bokk Miss dafa nekk loo xam ne mun naa ne moo gën a taxaw football bu nit yi jël def ko seen réalité Miss tamit bokk na ci parce que Miss bi dem na ba dëkk boo xam ne bu ñu naan Thaïlande jongante na fa ak ay dëkk yu bari te yenn Miss yi aussi seen gouvernement yi jàppale nañ leen seen waa dëkk jàppale nañ leen mais suñu Miss bi gis naa ne amul taxaw kenn taxaw ko du ci influenceur mun naa ne kenn kese la ci koo xam ne ñëpp mun nañ njëkkati seen loxo ne diw la mooy Josaa tamit nekk na nit ku baax wallaay nit ku yëg na nit tamit sonaluñ ko ci benn boor jóg na chaque jour guddi ba dina nekk ay xaaju guddi di live uniquement pour suñu Miss donc man mën na ma bëggoon ko wax ci côté boobu noonu daal mooy mbirum Miss daal bëgg naa Sénégalais farlu ci ñu jàppale Miss koo xam ne jël na drapeau dem ba dëkk jàmbur dem di fa jongante war nañu yëg kooku war nañ ko jàppale taxaw ko ci bépp côté nag voilà loolu aussi ci loolu laay ñëwaat parce que début bi comme li nga wax dañoo gis ñenn ñi doon saboté que dafa ñaaw dafa wow amul yaram fii la xari jaar la nagi jaar beneen bi tamit comme li nga wax ni en tant que sénégalais dañoo farataalu li nga xamante ni nii mooy Miss Sénégal tey jii ni tamit yow la nga ciy wax en tant que actrice wala boog en tant que jigéenu Sénégal man lu ma mën a wax ci côté boobu daal mooy su ma sañoon dañuy naan nit moom loo bëgg moom mun nañ ne yàlla mooy dogal loo bëgg ne lii bëgg naa ko yàlla moo mën a dogal ci côté boobu mais su ma sañoon daal mbirum Miss Sénégal nañ ci gën a taxaw parce que amaana kii suñu Miss bi demoon Miss Univers suñ ko taxawoon dina doon nekk ci 5e position wala ñoo ci 3e position donc ñàkk taxaw bi tax na ba mënuñoo génn sax ci top 30 te loolu métti na Sénégalais trop wax dëgg yàlla ndax doomu jàmbur bàyyi na lépp te en plus dafa am jëkkëram bàyyi belle famille am dem ba dëkk uniquement pour xeex yëkkati drapeau Sénégal mais le fait que nit yi jàppale wuñ ko ci affaire bi dafa métti man daal xaw ma ñeneen ñi de mais man métti na ma de telle sorte que ne mënoon naa ñàkk ndax lu ñuy jàppale joueurs yi di jàppale làmb ay bëre di jàppale politique di ci rey seen bopp xoolal politique bi rek Seydina Ousmane bu wootee rek xoolal àddina nit bu koy ñëw accueillir pourquoi pas mënuñu ko def tamit ci benn doomu sénégalais bu demee dëkk jàmbur nar a yëkkati sa drapeau war nañ ko mën a jàppale taxaw ko ba lu yàlla def ni fii la yem ñu xam ne fa la yem mais jàppale nañ ko mais kii daal taxawuñ ko benn boor franchement taxawuñ ko benn boor te loolu nekk na lu ñu métti tamit mënuñu ci dara rek parce que ñun dañaa ubbi benn genre petit groupe nii boo xam ne dañ ko siy jàppale depuis affaire yi ba ma commencé suñu groupe bi wax dëgg yàlla amul lu ñu deful dañuy toog yor sa téléphone di jouer parce que dafa amoon partie boo xam ne gratuite la ak partie boo xam ne c'est payant ci vote bi mais ñun partie gratuite la ñu mënoon def fa lañ ko jàppalee da ngay dem dugg si waañ di togg sax yaa ngi yor sa téléphone di bës di jouer uniquement pour point yi mën a jóg nga mën a jàppale suñu Miss mais ñëpp bu ñu defoon loolu sénégalais yëpp moitié sénégalais bu ñu defoon loolu kii sore woon na fi mais jàppale wuñ ko ñàkk jàppale boobu moo tax demul fenn te bëgg naa nag wax dëgg yàlla Sénégal nu mu toll nii yëpp ku yëkkat sa drapeau dem ba dëkk jàmbur war nañu mën a xoolaat kooku gëstuwaat ko jàppale ko ci lépp waaw loolu laa amoon. d'accord ba léegi damay ñëwaat ci question d'actualité parce que ñu dugg ci TikTok bi fan yi gis ni daal dinay am benn nit boo xamante ni peut-être woykat la woon nekk fii ci Sénégal nekk jigéen xamuñu nag que ni ba xam elle est naturelle ou pas wala boog ay mbir la yoo xamante ni lu yàlla indi la rek tey jii am na ay Sénégalais yoo xamante dañ koy moqué ci à travers réseau social bi nga xamante ni mooy TikTok ñii di ko ruubee wala boog fàttali li nga xamante ni au moins defoon na ko fi ci ay jamono en tant que jigéen tamit wala actrice la ngay wax ci loolu. waaw côté boobu aussi dafa nekk partie bi nga xam te ne partie bu ma xaw a métti la benn côté parce que ku xam ak kii boobu woykat boobu chanteur boobu nga xam ne chanteuse bu baax la macha allah bu mën a woy en plus man moom mun naa ne ci dernière woyam bi fekkee naa ci dernière woyam yi te ay woy yu jéggi dayo lay def woy yoo xam ne day yee nit di recenser aussi ay nit franchement comme tey bu demee ba toll ci moment yi yaakaar naa ne gars yi war nañ ko cee woon mënoon a taxaw jàppale ko que muy def yenn yi parfois tamit mun nañ ne am na loo xam ne da lay dab ci diggante bi mais nit yi tamit buñ la topp ci loolu ba ñu la ciy gaañ ñenn ñi di jël say vidéo di ko republier di ko partager gi la ci ñaawal loolu wax dëgg yàlla rafetlu ma ko benn yoon ndax nu mu bon tolloon ci yenn moment yoo xam ne sénégalais ñëpp a ko bëgg du sénégalais kese sax bépp nit bi nga xam te ne ak dëkk bu mënta nekk boo déggee turam dégg woyam dina yegg sa biir xol tellement que dafa mën woy mën lu muy def mën liggéeyam
donc lu yàlla tudd rek bu ñëwee ñëw na mais yaakaar naa ne côté boobu war ñu ko ci mën a pousser di ko si moquer daal rafetul moom franchement man moo rafetloo ma ci côté boobu noonu dara wallaay nekk na actrice boo xam ne bëgg naa ko lool woykat la woyam yi moom franchement neexoon na ma lool sax mais toll na ay moment yoo xam ne yaakaar naa nit yi war nañ ko ci mën a jàppale surtout moromam ñi nga xam te ne bokkoon nañ ci liggéey bi ñoo waroon njëkk jóg jàppale ko ci côté boobu balaa yëf yi di gënoon a jéggi dayoo mais dañu toog ba dernier moment ñu doog a jóg fekk c'est trop tard affaire yi yegg na benn mesure boo xam ne daal mooy loolu daal mais war nañ ko ci taxaw bu baax a baax mu reprendre waat bëggaat nañ mu delluwaat ci liggéey bi mu nekkoon ndax liggéey bi mu nekkoon franchement moom neex na ñu bëri bëggoon nañ ci liggéey bi mu nekkoon te bu ñu sañoon daal yàlla jàppale waat ko ba mu dellu si waat mën a continuer waat liggéeyam loolu la ñuy ñaan yàlla mu ngi noonu Gisèle tey bu ma laajoon ban message boo xamante ni message bu important la boo xam da nga koy lancer soit autorité yi wala boog ñi nga xamante ni ñu ngi ci domaine bi nga xamante ni ci loolu ngay yëngu muy audiovisuel ak yooyu noonu wala boog cinéma ban message lay doon. ni ma ko mën a comprendre daal mooy bépp nit bi nga xamante ne nekkoon nga ci réseau yi wala yàlla may na la nga nekkoon ci affaire boo xam ne yëngu boo xam ne ñëpp xamee nañ la ci yàlla ñëw nattu la. bépp man damay ne ci état bi sax ñoom war nañ ci mën a jóg de ñëwaat encore ci mbokkam yi nga xam te ne ñoo bokkoon liggéey bi ñoom aussi war nañ ci taxaw bu baax a baax a baax war ñu taxaw di seetaan nit ki ba mu dem ba yegg si yenn extrême yi nga xam te ne dina jéggi dayoo daal loolu daal lay ñaan daal gars yi bépp sénégalais daal bi nga xam te ne nit ki ak foo mënta toll amoon nga yàlla jàppale woon na la nga nekkoon ci benn affaire bi nga xam te ne sénégalais yëpp ñu ngi la ci doon suivre ak boo demee ba benn moment nga am dara li nga xam te ne ni ma ko mën a expliquer sax benn dog-dog daal war nañ ci mën a taxaw jàppale ci ak nit ki noo mënta toll war nañ la mën a taxaw jàppale la ci war ñu la ci seetaan benn boor wala di la ci ñaawal parce que sénégalais mën naa ne nouvelle génération yi moom ñoom comprendre ñu xamuñu lu xew xamuñu mais ñi nga xam te ne fekkee nañu commencement wala fin sax ñoom au moins ñoom mën nañ ci wax dara ñoom mën nañ comprendre mais xale yi comprendre nañu dara te waruñu toog tamit ba affaire yi ñëw ba egsi ci xale yi di commencé di kii loolu rafetul di image bu rafet daal ci ñun daal rafetul voilà. laata ñoo tëj dernière question bi may lay laaj actuellement situation dëkk bi daal dinay xaw a tàggatémbe trop parce que tey jii la 1er décembre mais boo xoolee Sénégal dafa mel ni dafa daal di tekkaaral quoi léegi loolu noonu la nga ci mën a wax en tant que citoyenne sénégalaise wala boog méttitu dëkk bi tamit la nga ciy wax ak autorités yi nga xamante ni ñoo yor nguur gi. man de méttitu dëkk bi daal li ma ci mën a wax daal mooy ñàkk xaalis bi métti na trop xale yi liggéeyatuñu liggéey amatul. parce que man damay gis ni parfois da ngay gis koo xam ne yàlla may na ko am na du ñëw am lu mu ubbi genre benn entreprise jàppale ci ndaw ñi mais du ko def moom fa lay nekk di jéem a jaay mënuma wax sa mot bi mais en tout cas daal lu mu mën a wax daal mooy war nañ taxaw ci ndaw yi bu baax a baax a baax ndax ndaw yi am na ñoo xam ne jàng nañu yor seeni diplôme mënuñoo liggéey ñu nekk di tambambaalu ñii di yor ay jakarta ñii di liggéey yoo xam ne mooy lool donc dëkk bi du mën a avancer ci côté boobu ndax koo xam ne bàyyi nga sa lépp sa yaay fayal la sa pap fayal la nga jàng ba yegg ci fenn yaakaar naa boo demee ba am sa yenn diplôme yi war nañ la mën a dugal ci foo xam ne mën nga ci liggéey mën cee jàppale say waajur ñëpp bu ñu defoon noonu rek Sénégal dina xaw a tane tuuti mais chômage bi daal bëri na xale yi jàngatuñu dara amatul donc foo jaar day métti ñàkk xaalis bi su amul rek yenn xale yi moo tax ñuy waral di dem di def ay sàcc ñi di violer ñi di def leneen ngir ñàkk bi la ñàkk tamit da lay dugal ci yenn yu métti de donc li su ma sañoon daal Sénégal daal nañ ko gën a defaraat ñi nga xam te ne ñoo nekk ci gouvernement bi nañu gën a placer ay liggéey ay entreprise ñu jàppale gone yi ñi nga xam te aussi jànguñu mun nañ leen jàppale ci yenn côté aussi ñu mën a jàppale seen i waajur tant que loolu amul rek Sénégal dina métti franchement waaw loolu daal nañ ci taxaw bu baax a baax. Gisèle tey jii mot de la fin bi lan lay doon. mot de la fin bi daal mooy maa ngi leen di remercier bu baax a baax surtout yéen waa Cinevox wala maa ngi leen di remercier bu baax a baax ndax jël ngeen seen temps woo ngeen ma ñëw jiitu ma sax en plus toog di ma xaar franchement loolu rek maa ngi leen ci remercier bu baax a baax di ci remercier aussi Momo sama waa ji franchement moom tamit bàyyiwuma benn boor tout le temps mu ngi gestu di xam ci lu ma nekk waaye yéen aussi même chose donc maa ngi leen di remercier bu baax a baax taxaw ngeen jeunes yi taxaw ngeen influenceurs yi taxaw ngeen ñëpp donc maa ngi leen ci remercier bu baax a baax. mi ngi noonu c'était un plaisir de vous accompagner fidèle ami internaute de la Cinevox Plus comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk ku si nekk ci li ngay liggéey dañ la fay fekk moom actrice la vu que actuellement nekkul ci benn projet fas yéene nañ ko aussi jël ci biir émission bi mais dañ koy daal di fekk si fii nga xamante ne ni moom lañ mayantoon rendez-vous muy hôtel Le Gondolier ñoom aussi ñu ngi leen ci remercier bu baax a baax ci disponibilité bi tey jii nag sama émission dafa am benn
partenaire boo xamante ni daf ko fas yéene gunge muy la compagnie wala boog la compagnie Bani Transport mi nga xamante ne ni dañuy def li nga xamante ni mooy transport entre Mali Sénégal ak Mali Côte d'Ivoire wala boog Mali Burkina un peu partout fi li nga xamante ni mooy sous région bi Bani Transport ñoom ñoo ñu gunge woon tey nekk foofu aussi nga xamante ni mooy ca garage bu Beau Maraîcher nga xamante ni aussi mooy Madi Silla daal di koy jiite boo leen bëggee jot mën nga leen làmb aussi ci li nga xamante ni mooy 77 725 89 25 boo leen woowee di nga am ay informations yi nga xamante ni moom nga soxla yëpp wala boog aussi ñu daal lay taxawu ba nga daal di voyager ci jàmm ak salaam à travers ay bus yoo xamante ni ay bus yu bakkane la bus yu climatisé bus yoo xamante ni différence am avion donc naaw dong lay doon c'était un plaisir encore une fois dañ leen daal di joxaat dig daje prochainement seen beneen numéro c'était Al Amine ak Papa à très bientôt